rubu fidaku ngasafaraku Allah ya Allah nasadara je mayo pitalu rubu fidaku ngasafaraku Allah ya Allah nasadara je mayo pitalu rubu fidaku ngasafaraku kenn rek la sàkk mu wàcc fii mu génne ci ñëpp loolu day wone kennam ki bu ko defee nag sang bi daanaka wax dëgg yàlla macha allah kàddu yi soññee na yéege na jàngat la ci yu bari nag ndax da di kilifa bu wootee ab wooteem am lu ko bëgg a nëxal rek dina ñëw seggaat ko mu set ci bëccëg rek maa ngi koy wax Cheikh Moussa def ñoo defar Cheikh Moussa def ñoo yee ba nga xam ne ñi doon nelaw yëpp yeewu nañ kenn mënatu leen a nelawloo kenn mënatu leen a nax ndax damay wax ne bu dëkk Touba jàng téere yi bu koy woo ci njëbbal boo xam ne kumpa rek lay doon du la wuyu murit yi ñu am fu la lañ billaahi wallaahi Cheikh Moussa kay def ñu wax loo xam ne dañ ko jàngoon ci téere yi te gisuñu ku ñu ko wax te toujours ñu di ko jàng ci téere yi mu ñëw wax ñu ko ci wolof ñu wuyu si ko ndax bu njëkk koo waxoon gis yàlla mu ne la déedéet munut nekk te li ma jaaxal mooy yàlla de ko bind sëñ Tuubaa bind ko hadis bind ko léegi kon ana lan moo tax ñu bëgg koo dindi ak ne nii la ñuy gisee mooy lan loolu mooy lan adduna gi amul kenn koo xam ne maanaam wax nañ la soxla nga ne bëti bopp bëti xol doy na ma ci kan la waaw léegi nag yow yàlla moom bët yi ngay gisee jigéen pour bëgg ko nga ne yooyu mënut a gis yàlla léegi kon looy gisee te sëñ Tuubaa ci boppam wax ki ko yaakaar ne ko huwa la si lam ara xayruhu wala arahu fi sa in hadawana wala mooy ki nga xam musuma gis lu dul moom te lii ngeen di wax ne du moom sax musuma caa gis lu dul moom la kon kooku moom nañ ko génne ci bañ a gis yàlla te it nag dafa waxaat nag ne fa kullu man raa si wallaahi ahad fa kullu man kooku amul ku ci génn fa kullu man raa si wallaahi ahad fii ay say in fa huwa murtadun jahat nee na boo xoolee dara gis loola te gisoo ci yàlla nee na yow moom da ngaa murtad ak ku murtad nag moom mooy ku koo xam ne dafa génn diine waaye doyut jaxat mu weddiwaat teg ci dafa génn ci diine ba pare weddi diine te mu naw yi rasul kon lii doy na teg ta huwal awal wal aaxir wa zaahiru huwal awalu wal aaxiru wa zaahir mais ki ne jëmmi yàlla dañ koy gis kay te ne yàlla duñ ko gis waaw jëmmi nit ku ko gis gisoo nit ah waaw kon lan la mbir mi fan laaj faydu bii Cheikh Moussa woote gis nga ñu njëkk ñi li taxoon mu nga xam ne dañuy sikki sàkka sax ndax ñoo ko waxoon bind ba lañ fekkee léegi nag kuy wax ku ne say wax abadan la ci réseaux sociaux yi lay dugg abadan la kon est-ce que foofu wedd gi am na fa
tey Cheikh Moussa bu fekkoon dafa nekkoon ci jamono joo xam ne amul cassette booy arrêté amul dara looy arrêté mais ay wax képp la ah dina neex a fay waaye kenn mënu koo fay ndax dafa xës dugg foo xam ne jàll na mu ne yàllaa ngi def feeñ loolu la wax mu ne sëriñ def lay won sa borom ba nga xam ne su yàlla amee kii mooy yàlla loolu la wax mu wax la ni toolam baa ngi nii nga di ca liggéey fi lay fayee ñi muy fay yëpp fa leen di fay ana kan mooy liggéeyal kum nanguut a gis demal ci usine ba di liggéeyal koo xam ne patron bi doo ko gis mukk doo ko xam ba xam ndax yow da nga fayee ko ay waxate dëgg ci àdduna koo fii liggéeyal bëgg nga koo xam bëgg nga koo gis ndem fay gaay tax nag waaye mën ngaa liggéey nag te doo gis ki lay fay bu boobaa buñ la fayut koy laaj wa xadimna ila ma hamilu min amalin fa jahalnaahu habaan mansuuran lii lan moo koy andi yawmal xiyaam nit dina njëkkante ci lim jëfoon kon jëfoon na waaye mu ñëw fekk muy pënd lan mooy waral lool jëf na di te mën na am jàngoon na ba xam ni ñuy jullee ni ñuy woore ni ñuy natte asaka waaye dafa def loolu ba pare ñëw njëkkante yaakaar ne mu nga fa mu ñëw fekk muy pënd buur yi loolu moo koy def mooy jëfal koo xamul comme nee na la xam ma njëkk nga may jaamu ngay wal bëtiku di jaamu te xamoo ko bu ëllëgee la ngay jaamu fële la koy tegal soxlawu ko di tax seetlu xam nga tawhiid boo ko déggee muy weetal yàlla léegi yow li ngay weetal noo koy weetal ndem yaa ngi fi kon kay da nga koy wettali ko am déet weetal ak wettali ko du benn bu fa nekkee nga ne fa rek wettali ko am na te yàlla nee na kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram faanin googu kon fan lañ ko nit ñi jëme ñu bëri tey boo waxee ñu ne bu ëllëgee ñëppay dee ba mu des fi yàlla cundum waa léegi ba tey jeex amagul de ndax ay néew lañ yàlla ne fii ba tey am de te nit ñi dañuy dëkk ëllëg lañ wax léegi kon est-ce que jeex amagum na kullu man alayha faanin soo ko bëggee xam da ngay jël kaas nga def ci ndox def ci suukar ñaari jëmm a ngi noonu waaye te tuuti rek benn ngay gis nit nii lay def ci yàlla ah lii de Seexul Xadim ki ko waxoon ne yow de yàlla nga daf ne ko indil ma ndox ak suukar ak kaas mu jël ndox sotti ci kaas jël suukar sotti ca nes tuuti mu ne ko taqaleel ma ñaar ñi ndox ak suukar mu ne ko loolu kay kenn mënu ko mu ne ko man noonu laa mel ak yàlla waaw ki seey suukar bi mu seeyee ci ndox ndax mën na ne gisatuma ndox lan la mën a gis moom géej gii rek soo ci laboon dootoo gis lu dul géej jën sax jën wi nekk ci biir sax doo ko gis waaye boo nekkee ci kaw géej gi nag duggoo ci di ko seen da ngay seen ndox mi di seen yafa ne àggoo waaye boo àggee ba jeex àtte benn ngay amati kon mbir mi dafa yomb dafa leer ci ku jub nit nag bu àggul ci yàlla mënut a jub yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne yónnee guñ ko mais pourtant boobu dañ ko doon dénk wóolu ko ne ko al amin lan moo tax bi yónnente gi ñëwee ci moom ña ko daan dénk nangu seeni alal kon nit nekkee dinañ ko wóoladiku te mu nekk gën ku fa gën
nit it dinañ ko wóolu te fekk yàlla de avant mu koy wax wa innaka la ala xuluqil azim ndénkaane ba taxutoon lam def ca moom mu tooge ko mu ne ko ballix ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama balaxta risalata rabbi jot li liñ la jox boo ko defut jot li woo ana luñ ko joxoon xam-xam biñ ko joxoon bi mu xëyee jógee xaarul xiraa ne man de maa ngi gis malaaka mi jibril ñu ne mu def juróom-benni téeméeri laaf nee na man de maa ngi dégg lépp a ngi wax ak man mais booba lañ ko dofloo léegi nag jamono jii nii tey da ngay dem tarbiyew ay weer nga àgg ci yàlla ñëw ne papa man de maa ngi dégg ceeb bi may lekk di sa baal nga ne ko subhanallah commencé koo takkali pot gënal kër gi waa te alxuraan ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walakin laa tafqahuuna tasbihahu xanaa kon dinga wedde aay jo doom jooju juddu mag dem Espagne wala France dem Europe ñëw indi alal ju bari defal la R+4 est-ce que yow mënoon nga lool sa doom la de nangu woon nga ko de lan moo tax nanguwoo ko ci xam-xam bi lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jur kenn juru ko moo nekkoon yettu Moussa wari ku ci nekk dafa am noo koy junjee mais nag fi mu toll nii jamono toll na foo xam ne xam nga gëlëm nga biñ ko reyee lan la leen jural ay musiba xam-xam bi kay fu mu nekk ba sànku musiba fay des parce que jaamu yàlla moo fa dul am moo tax Cheikh Moussa ne li ma joxe ku ko woon gannaaw foo jublu safara ndax doo jaamu yàlla mukk xërëm rek ngay jaamu tawhid la joxe moo tax bu sell xam nga ne nit lépp lu mu jàpp nga di ko xool di ko xool di ko xool ba yow ci sa wàllu bopp nga xam ne fi mu nekkoon ak fi mu ne tey bokkul war ngaa xam ne kii ngi avancé nit ñi nag lu bari dañ koo jombale seen bopp man samay maam am na sama maam yoo xam ne ci daaray Sëñ Ahmad Ndume xabaan lañ leen ne foqat yóbbu parce que ji luñ jàppoon dañu jàpp ne ñii tekkiwuñ dara ma dikke béy nit bi mu defaloon Sëñ Tuubaa njaarim yàggula yàqu te sama maam la te bi mu ko defaree ba pare dafa fekk nit ñi di baxaw ji dugub bay baxaw moom mu ne ca liggéey ba ñu naan ko ah bàyyi ko rek mu topp ku tekkiwul dara kooku ma ne kon léegi buñ waxee ne Sëñ Tuubaa nit ñi daanu léegi la mais am na ñoo xam ne billaahi buñ waxee Sëñ Tuubaa ñu daanu mais tey bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon nii ñu weddi ko kenn nit day dee ñu doo koo nangul tey boo ne àggale ci yàlla tuddal ku faatu rek sëriñ bu faatu ñu ne ah kay mais boo tuddee kuy dund dinañ ko wutal ay sikk te sikk yee ci ñoom la ne billaahi léegi kon est-ce que ñooñu nawloo woon nañ ko doomu Mor Anta Sali kiñ daan wax doomu Mor Anta Sali mu ne alhamdulillahi iskaanat safaahatu naa idaamatul wirdi wal askari wal fikari sant naa yàlla mi nga xam ne ndem man sama ndof gi saxal turu yàlla ak di koy xalaat rek a tax ñu di ma dofloo nee na maa ngi ciy sant yàlla
lii yàggut léegi nag gis ku ne la ku ma jox sa bopp bàyyi maag sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko looloo jafe man de looloo ma indi kër Cheikh Moussa moo fa indi de ndax dama am ay sëriñ yu bari sëriñ bi ma sama papa yóbbu lan ma wax dégg naa ko ba ma ñëwee lan la ma wax loo baatu seede yi la ma tudd loo te boobu fekk na ma di ko tudd mu ne ma del jéggale te bul tooñ sax ci julli juróom yi fonk sa ndey ak sa baay lii de boo ci saxee kenn du la njëkk àjjana mais lii jàng naa ko ma dem toog doon sama sëriñu bopp am de comme jàng naa ko ci téere bi lan laa doon wuti ci ustaas bi amul ma dem toog ba gisaat beneen sëriñ jël may tudd tur yi waaye jege na fa ma kii de fi sàgg bi daan dal yaakaar naa jiite na jàkka yooyu ay at kay ñëw naa ba foofu kay te jàkka jalaa jébbuloo jumaa ji ndeke gaa yi wane yàllaa gi ci ginnaaw jumaa ji xaw ma dara ma ne foofu ne sama papa man de wutaat naa beneen sëriñ mu ne ma ah de loolu foo ko mos a gisee ma ne ko ah man kat wax dëgg yàlla kee lan ma wax de di moom wax dëgg yóbbuwoon nga ma ci daara te loolu laa fa doon jàng comme nag loolu la moom jërut mooy demati ma demit kooku wax man c'est la même chose ah sëñ Fallou nag dem ci ay kàggoom kum gis ñu ne lasraar lay def ma dem jéem a yëkkati xaalis joxe ngir am tur billahi am na tur woo xam ne 60 000 francs laa ci tooylu nii ba léegi tur woowu jëriñu ma ci damay liggéey ba gis ne lii baax na rek ma teg nee la xaaral ma am 40 ans parce que gaañ ñi nee nañ boo amul 40 ans boo laalee tur yi da ngay dox ma teg ne avant may am 40 ans rek Cheikh Moussa fekk ma fa yëlëg ma ba ma set non lii dafa baax pour di ko nettali ndax nit itam fi mu jaar sonn loolu bëggoon yàlla te yàlla xam na ni bi may sàkku loolu yàlla taxoon du wut poñetum àdduna yàlla képp a taxoon ndax bu fekkee wut ci xaalis rek ñi ma seq ñëpp muy ki jur sama papa ki jur sama yaay yëpp yaakaar naa ne sut leen ci kut mu moom yombul kon du wut loolu laa doon wër kon yàlla laa fa doon wër léegi nag bi ma dajee kilifa gi mu ne ma yow mosoo jaamu yàlla xamoon dara yow maa ngi jul te fi toll nii may ñëw nag ci kër Cheikh Babacar Sène mi ma joxoon baat bi gis nga ko bu may ñëw nag jàpp ne léegi moom weccoo xam-xama fa ne waaye ñii moom xam naa ne duñ ma ëppale dara maa ngi sama saak yaakaar naa ne fi mu toll nii dañuy génne seen i kii ma génne samay bagage ñu xool ku sut billaahi moo tax yàllaay kenn gisuma gaa yi yor benn kayit ñëw sànga bi sikar loo ñu fa sikar yu métti diggante takkusaan xaw ma 3 heures la ñuy baagante nii naaj wu tàng soluñu ay daal ci naaj bi da ngay dem ba sa xol bi sax day xaw a kii tuuti na da ñàkk fayda ñu dem ba timis di jot ñu ne ñu bismillah ci néeg bi man moom maa ngi xool fi yàlla di wàccee moom de comme man yàlla ci kaw laa ko jàppe woon ne fa la ne léeg-léeg jàpp ne daa am kuy wàcc moo tax dañ lay wàccee moo tax inna anzalnaahu fii laylatul xadri wa ma adraaka maa laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi sahrin ndax lan tanazalul malaikatu wa ruuhu
malaaka yi ngeen jàppe woon ci kaw ñooy wàcc ñooy ne ci suuf la nekk ci kaw mooy suuf mooy kaw huwa allazii fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun nee na man yàlla laa ci asamaan si yàlla laa ci suuf si te yaa ngi ci suuf si li jënti ko foofu léegi nag may xool ne feneen lay jógee ñu woon ma ko ci sama bopp wa fi anfusikum afalaa tubsiruun alxuraan na ko wax di mu dëppoo lool ndax ku ne xooloo ko ci sa bopp boo xoolee ci sa bopp gisoo ko demal laaj fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun alxuraan na ko wax dem leen laaj ñi xam bu ngeen xamul dama koo fekk benn waay boo xam ne day jàng téere bi ma ne ko fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun mu ne ma tafsir naa baqara ba naas ma ne ko yaay kan mu ne ko man la Ousmane ma ne ko ana Ousmane mu kat ma ne ko fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen ñi xam ñi ahla zikri la wax sax ñi tudd yàlla ba gëndee ko ci yàlla ñooñu ngeen di laaj parce que kii boo ko laajee ku tafsir ne yow mënu ko ma ne ko yaa ngi réere sa bopp te yow tiim téere bi waaye daa mu tëj téere bi ñuy débat maag moom néew fa da ngay jënd ay téere di liir ba mu yóbbu dem jëndi ay weer mais li ngay wër doo ko gis mukk ndax xaju fa yàlla ngay seet nit ku ne yàlla lay wër mais fi nga koy seete fa la newul dafaa xëjut mooy di seet ci loo xam ne yaa ci toog fekk jógoo doo ko gis da ngay jóg yàlla bu ne fa firoo ilallah daw leen jëm ci yàlla nga dem këf satala jàpp loolu jotul nit jëmmi nit lay setal te jëmmi nit jooju dina am benn bés boo xam ne dina doonub néew dañ ko koy defal ana ki ko daan def kooka la yàlla wax na set kooka ndax ndox jot na ko moo tax Cheikh Tidiane ne tatahhar bi maa il ghaybi in kunta sa sirri wa illaa fa tayammam bi sini wa sahara am de su fekkee da nga am sirru maa ul xay bi ngay jàppe foofu ngay laabloo yow nee na su fekkee mënoo loolu nag demal ci doj yi ak ñax yi rek nga dem tiim fa moo tax ñu ne ku tiim gis loo jàppe te jàppoo nee na sa tiim boobu safara la lay jóge waaw li nga tiim nga gisut ba di ko jàpp lu tiim bi daa am loo tiim te loolu gisoo ko kon mënoo koo jàpp moom la la yàlla di wax di wa man kaana fi haadihi ahma wa huwa fil aaxirati ahma ku ci gumba fii du bu ëllëgee nañ ciy gumba ndax yoon wala réer soo ko bëggee nag nooy def yashabu sayxan arif al masalik yaqih fi tariqihi al mahalik yuskiruhu llah isa raa wa yusil abda ilal mawlaahu bu dut kooku rek saytaane la mu ne da ngay ànd ak sëriñ bu xam soobuwaay yi xam yoonu alkande yi mu di la ko fegal sëriñ boobu liy nekk dara du nekk yitteem lu dul yóbbu jàmm bi ci yàlla te waxtu woo ko gisee sa xel dem ci yàlla mais kii wax yàlla toujours bañ mujjee di koy wax yàlla yàlla mais kooku moom ndax ku ko gis sa xel du dem ci yàlla moo tax tur wi dafa kéemaane de sàkkaluñ ko suñu bopp de waaye bañuñu ko de parce que bawol bi ni mu dëkk bawol a tax ñu di ko koy tudde est-ce que maçon bi papa moo ko tudde liggéey bi moo ko tudde seetal ma nag tailleur bi chauffeur bi ku ci nekk laa la wax la nga nekk la ko tudde léegi nga nekk ci yàlla bu ñu tuddee la ko wàccoo ah minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi loolu ñaata yàlla la minallaahi ci yàlla laa jóge ilallaahi ci yàlla laay dellu ayna muridullaahi ana ñi na ma jëm ci yàlla loolu la Sëñ Tuubaa woote dafa koy wax li rek ñu ne yoonu murid ana yoon wi def na ci yàlla laa jóge ci yàlla laay dellu ana ku bëgg a dem kon ki bëgg a dem kay kooku mooy murid te àdduna tey koo fi gis diwama moom te yow diw moom wala moom yow boo faatoo duñ lañ la jébbal diw nañ ko jébbal yàlla
léegi yow nga moomale si diw sa bopp booy liggéey ñu lay jébal yàlla mu ni ko jël du ko jël am de yàlla sàkk la ba mu lay sàkk ndey ak baay yëguñ mu wàccee la ci kaw suuf amoo ay gëñ yoo lekke mu fexe ba defal sa yaay meew ngay muucu kon moo la ko jàngal di xëcc ba suuratu la mu génne la fanweeri bëñ ak ñaar ne la acca demal lekk nga lekk ba toll ni mbër di jaamu keneen ku dul yàlla di yaakaar leneen lu dul yàlla boo dee sawar a nga jëm sëñ Tuubaa ne wa in takun aqila risqillahi wa anta fi kulli samanillahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daqila niraan nee na bu fekkee wërsëgu yàlla wi ci ngay lekk te waxtu wu nekk yow moom mooy yàlla nga nekkee gaawoo tuub dellu ci sa borom nee na xamal ne yow sawar a nga jëm non mbokk yi rek dañuy faral di wax ne Touba ku fa am puj yamal xiyaam moo lay seede ma ne leen dëgg la de waaye nekkeel safaan ci biir puju néeg boobu nga xool moo lay seede ci safara di dafa yomb ak Touba ku fa dëkk mu ne sa àjjana bu ko wekk ci sa jaamu yàlla sa dund bu ko wekk ci sa liggéey man dafa laa dëkk te su ma liggéey du ma lekk chaque jour ma envoyé dépense te liggéeyu moo ko Touba Dakar laa ko liggéeyee toujours nag chaque jour te bari naa ci ay morom kon wax boobu nañ ko teppi sànni fale du dëgg bu dee jaamu yàlla gi sëñ Touba nee na koo xam ne gis nga àjjana joo xam ne àndut ak jaamu yàlla teraanga joo xam ne àndut ak liggéey nee na fu ko waay gis na fa dem añaanewuma ko waaye fii ci Mbàkke amu fi sëñ Touba wax loolu kon loolu dàqu na wax boobu nañ ko dindi teg fee ndax boroom a ko dàq lii nag moom yaa ko dàqal sa bopp am déet Cheikh Moon ñang fan la Cheikh Moon seen jàppe loo fa doon wut jeex na kon lii la nañ seet yëf yi gis nga dëgg Cheikh Moussa nee na ku may déglu ku ne danga dem ba buñ lay naxati nga xam ne yow dañ lay nax waaye yow moom boo nangoo neex yooyu nag yaa xam waaye yee moom dinaa la ko def ana xam nga sëriñu jamono dañ lay pakk-pakkal ba nga nelaw ñu jël say bagage Cheikh Moussa nag def la naan pëkk-pëkk ba nga yeew mu ne jël sa bagage yi balaa ko gaay yi jël loolu la sëñ Tuubaa wax isbaana jahran anama suyuqu hasa samani julluhum faqu mu ne leer na nañ ne sëriñu jamono ñi ay fiir lañ fiir nag da koy def fa gerte pour jinax bi wala kañe gi ñëw pour mën koo jël mais rek lan nga ca lal lu lalu ci ginnaaw waaw balaa lekk gi ba rek affaire bi jàpp war lii nag mooy sëriñ jamono sëriñ boo ci gis tey mu nga tabax këram ba mu baax mu wut ab daamaram wut ay jéegam dugal ci am de ne la nag del andi addiya fexeel ba sa doom xamanteeg sama doom bu ëllëgee mu topp ko di loolu la di dee leen indi xale yi ndax ñu xamanteeg waa kër gi loolu mooy lan loolu mooy bu ma fi jógee sama dooma fii nekk ak sa doom ba kañ ana lan ban diine moomu sa doxee noonu métier boo xam ne toujours da ngay jàng toujours apprenti ngay ne te apprenti boo gis ci marché bi mu ngay xool coussin ba la ko fa yóbbu lay xool am de weexuta taxut ndongo toog ci daara xam-xam a tax bu ko mokkalee day doon sëriñ léegi nag seex moo ko waxee ñu ne la seex mënatu la am loolu mooy métier kenn dootu ci qualifié métier am àdduna yëpp nag fi mu toll nii at yaa ngi ko daan jàng sax balaa àgg nga mokkal ko léegi nag yoonu yàlla wi ñu bëgg mu dellu ci ginnaaw te yàlla ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha mu ne waliyu buñ fi jëlee
dinañ indi bu mel ni moom wala bu ko gën parce que wala al-axiratu xayrun laka min al-ula dem Màkka tey la gën a gaaw ñaata heure nga koy def bii ay weer nga ko daan def bii ay heure la kon dem ci yàlla moo gën a yomb léegi am déet tarixa yu njëkk ya xool ni ci gaa yi daan sonne tarixatu saatu sawka da nga daan nekk ci àll bi di lekk ci xobu garab yi di lijjanti am ndox ci gang yeeg yeneen xeetu garab yi di naan boo àgg ci yàlla da ngay dox rek ba gis ku la àggale ci yàlla mu àggale la ci nga dem toog Abu Yazid al-Bustami fanweeri at la ko def xëy rek ne an aynal muhibbu wal habibu fama sama saani mu ne ana ki doon wër nit ki mu sopp ana ki doon wër ab soppeem ana soppee bi ak ki mu sopp te ñaar nekku fi nee na ñaar nekku fi kañ la ko xam kon mbir bi da ngay dem ba yegg ca moom jàppoon ne mu ngi fi yàllaa ngi fi muy wér yàlla bés ba mu demee bañ seeyal ko ci yàlla def ni aynal muhibbu wal habib ana soppee bi ak ki ko doon sopp fama sama saani te ñaar nekku fi mu ne al ardu ardi wa samaa'u samaa'i suuf si sama suuf la asamaan si sama asamaan la ah kon kan moo doon waxee ci moom laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil hatta uhibba wa in ahbabtuhu kuntu la si sama'u la si yasma'u bihi wa lisaanu yantiqu biha wa yadahu la si yabtisu biha wa rijluhu la si yamsi biha léegi lii ku yàlla nekk ci moom lan ngay doon jaam bi dina may soppulu ci ay nawaafil ba ma mujj sopp ko bu ma ko soppee nekk làmmiñam ya muy waxe bëtam ya muy gisee di loxoom ya muy jàppe di tànkam ya muy doxe léegi yàlla bu nekkee sa lii ku la song kum song yàlla moo tax sëñ Tuubaa ba mu ba tollee def ne biraasu man baras nii biraasu man bi baari si mun taqi mun baari sa man kii ñëw di ma song si nee na bu ñëwee ci yàlla lay ci tànk yàlla lay dugg te fekkatoo ko fa te loolu yonente bi def na ko wa ma ramayta is ramayta walakinna Allaaha ramaa ci Uhud bi mu jëlee suuf xëpp noon yi di faatu mu yëg ci boppam mu ne ko wa ma ramayta is ramayta sànni woo jamono bi ngay sànni yëg ne yow la ne ko newutoon man maa sànni ah rek ñu sof ci fi ñu ko bàyyee woon rek xëy na dootul gudd nag waaye mbir mi nag dafa nekk loo xam ne dañ lay jëlee foo xam ne boo toogee di koy xalaat rek da ngay daal di gërëmaat yàlla ndaxte tey nit a ngi sonn jàng lu ne ci xeetu xam-xam ay at nga toog jàng te yow li nekk ak yow rek mënoo koo xam boobu xam-xam lan la jëriñ xam-xam boo xam ne booy faatu doo ci yóbbaale dara ndax muy nasaraan muy lépp lu mu mënti doon luñ la ci mën a jàngal booy faatu dañ koy fàtte ba mu def subhanahu wa taala yàlla buñ la ko jàngalee mënoo ko fàtte xam nga liy jafe-jafe nit ñi da ngay gis ñoo xam ne dañ la naan maanaam jàng mooy tax a xam yàlla léegi yow jàng yi te yow liñ la doon jàngal yëpp niñ war a jaamoo yàlla lañ la doon jàngal léegi nag ki nga doon jaamu moo ne la xam ma njëkk nga may jaamu yow jàng nga ni ñuy jaamoo ba pare mais ki ngay jaamu nag jàng ko pour xam ko parce que moo lay fay léegi moo tax yonent bi ne yasiro wala tu asiro yombal leen bu leen jafeel sëñ Tuubaa wax ne addaaluna ala arbahati aqsam daalun ala allah wa daalun ala al ilmi wa daalun ala dunya wa daalun ala allah wa daalun ala al ibada boobu mu ne tegtalekat yi ñeent lañ kii tegtale jàng ak ki nga xam ne moo lay tegtal adduna ak ki nga xam ne moo lay tegtal jaamu yàlla ak ki nga xam ne moo lay tegtal yàlla léegi nag
mu ne ki nga xam ne moo la tegtal àdduna kooku def laa alal mu ne ki la tegtal li nga xam ne mooy jàng nee na yeena la waaye nee na ki la tegtal jaamu yàlla nee na kooku def laa sonal parce que jaamu yàlla dafa metti mu ne waaye ki la tegtal yàlla nee na noppal na la te xoolal ma li te Ibnu Ataïlaay dafa wax ne maanaam jaamu gi ngay def maanaam buum la goo xam ne danga koy sànni pour mu dem ci yàlla waaye nag xam gi nga koy xam nag buum la goo xam ne def la koo yor nga jàpp ci waaw léegi li ngay sànni mu jëm ci kaw nga di ko sànni nit ak li la moom lim la yor lu gën a gaaw mais lim la yor rek ngay jël jàpp ci xam-xam bi nag def la koo yor ngir sopp gim la sopp ngir nga xam ko waaye jaamu gi nag lu ne yaa ngi koy def di ko yóbbu ndax dina jàll wala du jàll te kat imam Xasaali nee na juróom-ñaari asamaan yi malaaka bu ci nekk li muy xool ci jaamu yàlla bokkul ak morom nee na mën na di jàll ba ca septième ba kooka gis ca loo xam ne jàllul du jàll day koy wàccee te mën naa sell de kii xool lii mu baax kii xool lii mu baax kii xool lii mu baax ba mu àgg ci juróom-ñaareelu asamaan bi nee na nag foofa booba rëfur la ko léegi ana loolu ku ci mën a mucc moo tax aarif rek moo ci mën a mucc parce que jaamu yàlla ki nga xam ne tey dafay jaamu yàlla te xamut yàlla maanaam kum gis meloo ni moom jàpp na ne moo la gën moom foofu la la yóbbu moo tax mu ne nit ñi ñett lañu muy al ubaad ak duhaat ak aarif jaamukatu yàlla bi nga xam ne moom dafa làgg ci xeeti jaamu yàlla nee na loolu dafay neex ci moom ba dox digganteem ak yàlla fasaara xaalika mu mujj alko mu des ki nga xam ne dafa dëddu àdduna di daw nit ñi bëggut sax lu mu def sax bëggut sax nit xam ko nee na loolu day mujjee neex ci moom ba dox digganteem ak yàlla nee na mu mujjee alko mu des aarif mu ne aarif bi nag moom ay jëfam moo xam ŋàññi nga ko moo xam tàgg nga ko waaye moom yëgu ko ndax gis na ne lépp loo def ci jëmmi yàlla ji la daal kon kooku mooy sama yoon nekku ci parce que kooku lim yenu woon da koo yenneeku jox ko boromam mu yenul ko waaye ñi nga xam ne dañuy jàmbaar du yenu li ñenu te yen bi dox bi amul fu mu yem ah dina metti ji de moo tax maam Cheikh biñu ne ko da ngaa ñàkk bopp mu ne moo doom yow xanaa xamoo àllaaxira jéemay gis koo xam ne am nga fa bopp da nga yenu da ngay joxe sa bopp am de joxal sa bopp yàlla yàlla kum yenul dootoo sonn da ngay noppalu da ngay topp ci moom rek mbir mi c'est simple gis nga am na ñoo xam ne tey mais pour ñu lijjanti fi xaalis lu yomb la mais am na ñoo xam ne xëy buñ xëyee fu ne nañ fa dugg te duñ mën a am dépasse léegi lan moo tax mënuñoo dem fële kon am na lu leen ko may nii la jaamu gi mel nag am na koo xam ne mën nga koo gis muy xëy di tëdd di nelaw ba ngoon yow li mu am ci yàlla amoo ko ci xam nga li tax nawmul aalimi xayrun min ibadati jaahil mu ne nelaw yi borom xam-xam moo gën jaamu yàlla ki nga xam ne xamul loolu nag ban xam-xam la mooy xam-xamu maarifatu billaahi moo tax sëñ Tuubaa ne aarif bi il faut dañ ko war a topp dañ ko war a déglu ndax moom jëriñu na comme jëriñ lay wér xam nga inna lazina yubayi'unaka innamaa yubayi'una llaaha yadullaahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man awfaa bimaa aahada alayhi llaahu fasanutiihi ajran aziiman ki nga xam ne kay yaa ngi jaayanteeg moom fekk jaayante na ak yàlla ba pare ngay jaayanteeg moom pour àgg ci yàlla bu fekkee àggoo fecc jaayante googu moom nga ko def wala sa bopp nga ko def awa moo tax jaayante googa nag bi mu amee ci sajaratu ridwaan gaa yi bëgg koo jàppee garab googa dañ koo daggaloo Omar moo ko daggaloo parce que jaayante ba nekkutoon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def koy woo
di koy wax muy dégg muy wax saxaaba yi muy dégg mu xëy ne ko kaay wuyu si ma audience rañaan loola xam nga lan lay jur rañaan mooy yow liñ la doon wax nga di ko gëm dañ lay indi pour nga wan la ko nga gis ko tey ki jóge fii dem ci Macky Sall dem ci Diomaye ba ñëwaat te yéen ñëpp tàgg woon na leen ñu ne ko ana Diomaye mu ne gisuma Diomaye yéen lu mu leen wax ci Diomaye den ko gëm waaye yonent bi jóge ci yàlla nag ne damaa rañaan dem ci yàlla ñu ne ko gis nga ko mu ne déedéet mu leen di wax ngeen di ko gëm moo tax bam rañaane maa kasabal fu aadu maa raa xol ba la bët yee gis weddiwu ko xol ba weddiwu ko maa kasabal fu aadu maa raa xol ba weddiwut la bët yee gis kon bët yi lu mu gisoon wala xad raaw nasratal uxra googu nag hinda sidratul muntaha la nekk kon am na ñoo xam ne yegguñu foofu kon ñooñu duñ gis yàlla xam nga nasratal uxra googu mooy mbir mi ndax innaha jannatul mahwa fa la dem yem moo tax fa dem nga yem na Cheikh Moussa Fide xam nga dem sidratul mooy dem ci wolof mooy dem ga moo tax mu ne foofu dem googa nee na maanaam bakkanu bépp mbindeef mu nga fa foofu mooy fat nee na foofa la ko gisee beneen gisin ndax nee na hindata jannatul mahwa ajjanay tàpp ji fooy tàppu ci yàlla ku yeggut foofa nag mën nga ne yàlla kenn du ko gis waaye ku fa yegg da nga xam ne yàlla des koy gis parce que dañ faa mënatul a jóge est-ce que nit mën naa jaxasoog yàlla di génnaat ci yàlla dama ne li ñu seeyal ci ndox seeyut moom ngay gis ñaar waaye lu seey moom mënatul a génnaat am de xam nga moo tax nit ak yàlla ni ñu demee comme mu ngi mel ni glace ak ndox glace lu ko yóbbee glace dafa bàyyi mbokkam am fu mu dugg ci mbokki jàmbur ñu soppi ko dafa jógee ci ndox ñëw dugg ci mbuus doyatu ko mu dugg ci frigo sedd jàpp ko fa ba mu congelé nga ne ko ndox nga mu ne ma noono du ma ndox nga jox ko tur wu mu doon sikar Mamor teex bi yeewul acca galaas gi la ko joxoon sikar ndox non Mamor am na nu mu ko doon Mamor galaas bi li nga ko joxee sikar bi nga ko joxoon lu mu doon sabal borom caabi ji galaas bi nga ko joxee tarbiya lu mu doon sikar waaw dama dajeeg moom waaw ne ko ndox mu ne ma tudd ma ndox galaas laa tudd ma ne ko ndox nga tudd de mu ne ma tudd ma ndox galaas laa tudd ma ne ko bu ñu waxtaanee danañ juboo dama laa bëgg a jox sikar mu ne ma du tax ma tudd ndox de galaas laa tudd ma ne ko nangul ma jox la sikar rek mu ne bismillah ma jox ko ne ko da nga naan démb ndox tey galaas suba ndox démb ndox tey galaas suba ndox mu di ko wax ba yëgatul ne ma ne ko nag del jabaati ci naaj wi fu muy mujje waaw mu mujj moom ci fu mujjee doon ndox ñu laaj ko ana galaas mu ne ndox nit noonu la mel ak yàlla billahi laa ilaha illallah dara nekk fi lu dul yàlla bañ ne la ko fan nga xëy ne yàlla di lekk ceeb bi ne yàlla lay gis looy def ne yàlla lay gis ñu ne ko dof na sa doom ji dof na borom kurus yi sëñ Tuubaa ne man lam yuy dim say anminal awraad yi koo xam ne saxaloo dara ci wér tey sànq sa dund waxtu wu ne mu ne bu ñuy fay nit ña yow moom doo am dara te nee na yow it na wa in kasilta an waradil wa in kasilta an amooril wirdi fala taxu anhu min aqi min ahadi mu ne wa in kasilta an amooril wirdi faalam bi annahu hasimal qasdi noonu la bëgg a wax
mu ne dangaa bu fekkee yow mbirum wird da nga caa tayal nee na bu ci tayaloo nit waaye yow sëriñ bi it wa in hajasta an waradil mawridi fala taxuq anhu axi min ahadi yow sëriñ bi nit ki root si su fekkee mënoo koo duyal nee na bu ko gàllankoor te tey looloo am xam nga jamono ji yëkkale gis nga yëkkale gi ñuy def ci oto yi dafa war a am ci sëriñ yi waaw ab yow fi mu toll nii boo doon dem Ndakaaru gii oto bi taxaw fii di wëndeelu ba mi di bëgg a jot da nga ko naan delloo ma sama paas mbaa mu jox la beneen oto parce que demut léegi nag yow nga ànd ak sëriñ ñaata at mënoo xam dara ci yàlla nangoo wàcc oto bu paan ci àll bi moom clients yi ne fi amuñu lu leen yóbbu benn agresseur mën na leen fa fekk wala gaynde fekk leen am de parce que ci àll bi la ne kon nag sëriñ yi dañoo war a yëkkale taalibe yi tey buñ xëyee tool yi yëpp taalibe yi bay nañ ko ba mu set mais est-ce que sëriñ yi ñoom bay nañ seen xolu taalibe toolu sëriñ yi moom set nañ wecc fuñ woote kay mu set wecc mais est-ce que ñoom bay nañ toolu taalibe yi toolu taalibe yi mooy xol yi ñaxu bokkaale ngi ci sax ba mënatoo gis jiw bi te mënuñ koo dindi te mënuñoo bàyyi taalibe yi it mënuñ leen a bàyyi ngir aw askan te wa isaa nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun yàlla nee na yawmal qiyaam askan fala ansaaba baynahum amul askanoo te duñ la ko laaj it wala yatasaaluun waaw li nga xam ne moom boo ko fa yóbboo maanaam duñ la ko laaj léegi nga yóbbu ko fa yow est-ce que da nga am dara koppi baa ngi nii tey gerte lay jënd yow nga yóbbu fa bësi est-ce que da nga am xaalis ah sëñ bi jaamul nañu yàlla sëñ bi jullit nañu mas ngeen a gis koo xam ne dafa béy ba nay wàcc mu dem jaayi koppe di sedd nit ñi mas ngeen koo gis ci poosam lay dugal di faj soxlaam ndànk-ndànk te sëriñ ji boo ci gis tey fi mu toll nii koo ci xam nga fi mu toll nii nit ñi dañoo doy waar sëriñ yi liñ gàddu kenn xamul lim toll te sëriñ bu ci faatu kenn du la ñaanal njéggal xanaa taalibe rek yàlla na yokk leeram te wóoru la sax na am na leer am ngeen ñu jébbal ko yàlla te yow suuf si nga jël dugal ko ci te bu dee yonent bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam doo ko defal kon sëriñ ñi am nañ problème day gi ñoo xam ne dañuy waj xal gu ne jaxala la dañ koy wax waj xalu Sëñ Tuubaa gu ne jaxala la wajal la wax nga dañuy jaxala la wajal yàlla nag ñu defal mu ne def la kon moo tax nit ñi yaradiku lañ def dañuy dem bay waxal sëñ bi loo xam ne moom te koo ci gis fi mu toll nii xam nga gi ngeen nit ca déggantaan boppam rek la bëgg gis nga sëñ bi loo koy sopp buñ ko doon denc ak loo ko yaakaar ñu ne la ñu boole la ci nga ne déedéet ah soxna si it kasaalika tey lu mu la bëgg xam nga dafa am koo xam ne dafa woon mbëggeelam soxnaam lool ba mu ëpp mu ne ko man sax ni ma la bëggee moom wax dëgg yàlla non su ma sañoon moom du ma la fi bàyyi danga may jiitu mu ne ko yàlla ma ci yàlla musal ndax bëgguma la fee bàyyi keneen di la tàgg est-ce que kooku bëgg na soxna sax moo tax mbir mi dafa doy waar te yow li nga bëggoon ci moom yëpp li nga gisoon ci moom ba bëgg ko yëpp bi mu faatoo mu nga fa te nangootoo koo jege kon anam kon nit ñi nekkee dañuy bëgg te li ñu bëgg xamuñu ko la nekk ca biiram nga bëgg la nekk ca biiram nag benn la ci yow benn la ci man ku góor ke ku jigéen ñoo ci yem képp moo tax alhamdulilah sànni ñu ngi doon la ziar baax di la ñaanal ah jëmm ji gën a wér ndax wax dëgg yàlla dañ ñoo dimbali nañu bu wér
ah cheikh bi yow itam macha allah kaddu yi nga doon sof ci kadduy sang bi am na solo. xam nga nit bu xolam feesee rek il faut mu tuur te sang bi li tax mu njëkk a jël kaddu yëpp xam nañ ko mais na sa xel daal foofu moom yéen nañ ñu fi bu baax a baax a baax a baax. gi nga nag Cheikh Moussa mooy defar taalibe defar goo xam ne maanaam ka ko defar kooka laa waxal nii ma ne leneen a fay am mais faale wut kooka laa wax ah déet ma ne doom laa wax doom yi tey sa yaay bu soloon ay sagar laa wax na jigéen ñi sol ay jasineer bu doom ji ñëwee lu yaayam ñaaw ñaaw yaayam ci yaam la jóg ndax soowum yaayam rek a koy suur nag kon li ñu namp suur nañ kël billaahi wallaahi tallaahi ku gisut yàlla yaa xam ñun dañoo gis yàlla te di koy wone te ci la ñuy faatu te yàlla ne na ku gisut boo ëllëgee sawara nga jëm wa man kaana fii haadihi a'maa wa fil aaxirati a'maa ku kumba ëllëg doo daanu sawara siraat nga war koo jigi kumba da ngay daanu sawara moo tax sëñ Mbay Jaxate ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër ku defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xel a faj jàppal sa xol bi defar ba muy leer rek a melax moo gën di wut nee nga kiy sàkkat yi fatt rek ah léegi yow da ngay taxaw fii ñu di la indil àddiya ngay tabaxi kër ba nga wetti gis yàlla te lii may la ko moo tax mu ne ña dëkke woon taaxi kaw tey jël jub ñu nga tey ci sëg ya ñuy cawi yar foo tollu dégg faraj alxuraan ko afalam yahdi lahum kam ahlakna min al qurun yamsuuna fi masakinihim inna fi zalika la ayatan li uli nuha mu ne yonente xanaa gindi woo leen bari na ñoo xam ne faatu nañu ñu indiwaat leen ci seen biir kër yi ñuy dox waaye ne na inna fi zalika la ayatan li uli nuha mu ne loolu kawteef la ci borom xel yi boo gisee bàyyi di daw doom ëllëg wala doom di daw bàyyi dañoo xamante wul yàlla bu bëggee fayantoo bàyyi ak doom day soppi kam war a fayee ko mu duma ko te du ko gis du ko jàpp ne bàyyam la wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñasa daara je mooy hôpital roye rubu fedako nga safara ko ala ya allah ñasa daara je mooy hôpital roye rubu fedako nga safara ko ala ya allah Nasadara je moyo pitalo, bubu fedako,